أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki fatawa groupe 1 ak groupe 2 yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fas yéene ñëw tey ci tontu yi laaj yi fi rot yiñ ci mën a tontu incha allah mbokk mi laaj ni dafa julli ba ci biir julli gi mu am ñaari sikk sàkk yi ko dal benn bi mooy da doon sikk sàkk ndax taaye ji def na ko am déet beneen bi mooy da doon sikk sàkk ndax ci rakkab bii lay nekk wala bii maanaam rakkab ñaareel rakkab ñetteel wala ñeenteel ala kulli xaal sikk sàkk moom ñaari mbir rek ci mën a am imma mu nekk koo xam te nii da koo gaar rek waaye nekkut aadaam wala mu nekk koo xam te nii aadaam daal lu ci bari day sikk sàkk moom daal lu mu gàtt gàtt dina ko dal ñaari yoon wala ñetti yoon ci bis bi su dee ku mujj ki nga xam te ne dafa dal lu bari moom dañuy jàpp ni lañ ko digal ci fiq mooy du gersu ci sikk sàkka yi du ko bàyyi xel lu mu sikk sàkka rek bu mu ca xalaat su sikk sàkka ndax ñaar la julli wala ñett sax day jàpp ni mat na day jàpp ni julli gi mat na sëkk dara dalu ko bu sikk sàkka ndax taaye nag taaye wut na jàpp ni taaye na amul benn problème ndax moom aadaan day sikk sàkka moo tax mooy nga xam te ne lu mu gàtt gàtt ci bis bi dana ko dal ñaari yoon wala ñetti yoon boo sëkk nga xam ne da ko gaar benn yoon rek moom xëy na am xelam fiddiku na ci benn jamono rek mu sikk sàkk ci lu mel noonu kooku nag moom dañuy wax ni yabni ala al aqal wa huwa yabni ala al yaqin wa huwa al aqal day tabax ci li gën a wóor te mooy la gën a néew maanaam bu sikk sàkka ndax taaye na wala taaye wut na taayewaat na jàpp ni taaye wut rek bu sikk sàkka ndax ñett rakka la am wala ñeent na jàpp ni ñett la am su paree mu mottali su paree daal sujjóot ba'da salaam mooy bu sëlmalee ci julli gi ba pare mu sujjóot yeneen ñaari sujjóot daal di taaya daal di sëlmalaat wallahu taala a'lam bis-sawab. bismillahi rahmaani rahim waa koy sëriñ bi sa laaj bi daa mel ni mooy danga nekk ci usine bi ngay liggéey ak ñoo xam duñu ay jullit maanaam bokkuñ ci lislaam ndax man nga leen a ñaanal wala déet ndax kooku day ñëw ci yow di sàkku ñaan ci yow bu la gisee ngay julli li ma la njëkk laabire mooy nee ko waylaka amin inna wa'dallahi xaq laabire ko mu dugg ci lislaam bul xool nag naan bu ma ko waxee dina dugg du dugg ndax gëmul dara waaye defal li la war rek mooy addiinu nasiha laabire ko mu dugg ci lislaam ginnaaw ñee na la ca la nga nekk ba tax muy sàkku ci yow ak ñaan kon sàkkul ci moom yow it lii lislaam bëgg ci moom ndax yonent bi alayhi salaam mus naa fekk xale buy sukuraat mu woo ko ci lislaam mu ko woowee xale bi siggi xool baayam di ko tàggu maanaam ci bët baayam ni ko ati abal qasim toppal yonent bi alayhi salaam xale bi daal di tudd seede yi yonent bi alayhi salaam génn ronkoñ yi tuuru mu kontaan lool naan maa ngi sant yàlla mi nga xam te ni moo xettali kii ci sawara alhamdulillahi alladi anqadahu min an naar kon profito ji bu ko defee beneen bi ci tege muy tontu laaj bi muy ñaanal ko ñaanal ab yéefar daa am ay mbir bi ci njëkk mooy ñaanal ko njéggalu yàlla ay yërmande yàlla kooku moom ku ne xam na ni dees ko ñaanal ab yéefar moo tax yàlla wax ni maa kaana lin nabiyyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim ab jullit amul droit di ñaanal ab yéefar ñaanal koy bokkaale yàlla doonte mbokkam mu jege la ginnaaw ba mu xamee ni ñoom kat sawara lañ jëm buñ faatoo ndax gëmuñ yàlla borom subhanahu wa taala kon loolu lañ ciy dégg kon mooy ñaanal ko jéggalu yàlla mënta nekk moo tax Ibrahima alayhi salaam bi mu ñaanal baayam njéggalu suñu borom yàlla dane ko maa kaana istighfaaru Ibrahima li abihi illa an maw'idin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu ñaan gi mu doon ñaanal baayam xëy na ñàkkoon a xam rek la waaye mu demee ba xam ne ab yéefar la dafa set ci baayam kon ab yéefar kenn du ko ñaanal njéggalu suñu borom subhanahu wa taala mu des beneen bi mooy ñaanal ko mu gindiku ku ne xam nañ loolu moom dafa war ndax ab julit fu mu toll daa war di ñaanal ay mbokki julitam ak gindiku ci diine
di ñaanal ay yéefar tamit ak gindiku ci diine loolu moom mooy li gën a wér ci waxi borom xam rawat na bu fekkee dafa nekk koo xam ne ngeen a am jàmm ngeen a am jàmm ndax yonente bi salaam def na ko allahumma ayidil islaama bi ahadil omarayni yàlla na nga dooleel lislaam ci lenn ci ñaari omar yi muy abu jahlin ak omar ibn alxataab radiallahu anhu kon ñaanal ko gindiku ci diine moom lu sax la ci lislaam lu am la tamit waaw lu am la ci lislaam moo tax yonente bi alayhi salaam ñaanaloon qabilatu daws ñaanaloon neen lu mel noonu ñaanaloon na ko niki noonu it allahumma hdi umma abi hurayra allahumma hdi umma abi hurayra ne yàlla nga gindi yaay abu hurayra te moom ab temps ab bokkaalekat la woon waaw noonu la yàlla nangoo ñaanam ba tuubal ko ba ko tuub kon man ko ñaan gindiku ci lislaam mu des ñaan yàlla ab yéefar moom dagan na ndax yonente bi alayhi salaam def na ko moo tax al imaam al buxaari sax ci téeréem bi am na buntu boo xam ne ko tudde baab addu'a ala al mushrikin buntub ñaanal yéefar yi waaw yonente bi alayhi salaam def allahumma munazzil al kitab sari' al xisaab ahzimil ahzaab ahzumhum wa zalzilhum yooyu yëpp yonente bi alayhi salaam ñaanal na ko ab yéefar kon ñett ñaan yooyu loolu moo ci atte bi mu des nag léegi ñaanal ko mbirum àddina mooy comme li nga wax nii comme feebar bi mu ñaanal ko mu wér wala yu mel noonu loolu boroom xam-xam yi wute nañ ci ñaanal ko mu wér wala mu am wërsëg wala mu nangam wala yu mel noonu am na ci ñoom ñoo xam te nee nañ dagan na ngir nga mën koo miinal xelam bëgg lislaam ñuy dagan na ndax xëy na boo ko ñaanalee ba ñaan nga nangu ba mucc mën naa am yàlla xiirtal ci islaam ndax lu baax lañ ko defal am ci boroom xam-xam ñoo xam ne ñoom dañ ko xaraamal nee nañ mënta nekk daganut moo tax sax Uqbatum na Amir al-Juhani mos naa romb benn waay boo xam te ni mu nurub jullit lool mu nuyu ko moom Uqba bi mu nuyoo waa ji fay ko am ko ni ko kii ab chrétien la du ab jullit Uqba dem ba dab ko ni ko déet yërmaane suñu borom ka jullit yi la ko joxal jullit yi la ko defal waaye nag maa ngi ñaan yàlla mu guddal saw fan baril sa alal ak sa njaboot loolu moom moo tax ñi daganal ñaanal ab yéefar foofu lañ sukkandiku daan ne fii kat Uqbatum nu Amir al-Juhani da koo ñaanal yërmande daal di koy dabaat ni ko yërmande ji ma ñaanaloon nag maa ngi koy réccu ndax jullit yee ko moom waaye nag maa ngi ñaan yàlla defal la jàmm may la njaboot ak alal ñi ko araamal foofu lañ sukkandikoo am ci ñoom ñoo xam te nii ñoom dañ koo daganal nee nañ dara nekku ci ku mel ni leen ci ahnaaf yi ak xanaabila yi ak shaafiiya yi kon day mel ni wax ju njëkk ji mooy waxi mazhab mi muy ab mënoo ko loolu gisuma fu ko mazhab mi wax waaye mooy gën a nuroog usuli mazhab mi ñi nga xam dañ koo araamal nag ñi nga xam dañ koo daganal moom muy ñi ma la wax nii ñoom nee nañ dara nekku ci fi ñu sukkandiku tamit mooy rek mbiri àddina moom ku ne mën na ko am te àddina it maanaam nekkul loo xam te ni mooy jeexitalu yërmaande suñu borom ndax yonent bi alayhi salaam nee na bu àddina yemoon ak laafu bi yow bu àddina law kaanat dunya tusaawi inda allahi janaha ba'uda ma saqa minha li kaafirin sharbata ma nee bu fekkoon àddina tolloo naag laafu yow fa suñ borom du ci jël benn góoxu ndox di ko jox bi yéefar kon nag ñu xam ne àddina du loo xam te ni dañ koo bëgg lool ba tax duñ ko ñaanal ab yéefar mënees na koo ñaanal ñoom foofu lañ sukkandiku ak xadiisu Abdullah ibn Mas'ud tamit xadiis bu wér boo xam te ni
ci lañ sukkandiku ni moom daan na ko def wallahu taala alam bisawab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ Abdul Qadir al Baghdadi ñu lay nuyu bu baax la ziar. waaw laaj bi mooy ñaari laaj la bu njëkk bi mooy da ngay seetlu ci jàkka yi daal nit ñi ñaare buñ naafila ba pare wala boog buñ jullee farata ba pare boo bëgg a naafila dañuy tuxu ci barab biñ doon jullee farata dem taxaw ci beneen barab ngir mën a naafila. waaw loolu de dara nekku ci luñ sopp la ndax bokk na ci li tax mooy barab boo sujjóot rek dalay seedeel ëllëg barab bu jaam bi sujjóotal yàlla da koy seedeel bu ëllëgee. niki noonu it borom xam-xam ne dañuy sopp dëgg-dëgg nit ki bu jullee farata pare bay naafila mu taqale diggante ñaari julli yi donte ci wax la wala jëf mu wax doog a julli waat ba ngir taqale farata ak naafila gi wala mu jëf fi mu toogoon dem toog fa ngir taqale farata yi naafila gi ci foofu rek la jóge waaye dara nekku ci lislaam. moo tax sax al imaamu Nawawi dafay wax lu bari di ko jële ci al imaamu Ramli donte ñoom ay Shaafi'i yoon lañ di wax ni sunna la maam toxoo ci barab bi nga doon jullee farata dem ci beneen barab sunna la ndax barab boobu dalay seedeel bu ëllëgee barab yi nga sujjóot dalay seedeel bu ëllëgee wallahu taala a'lam bis-sawaab. laaj ñaareel mooy ndax naafila yi dañ ciy jàng Faatiha ak saar wala Faatiha rek waaye naafila yi de Faatiha ak saar lañ ciy jàng ndax mooy cosaan ci julli. allahumma lurut jullik raxibatayil fajar ñaar rakkay fajar moom sax na ci mazhabu Maalik ni dañ ciy jàng Faatiha rek. loolu nag la ko waral mooy xadiisu Sayyidina Aïcha radiyallahu anha nee na Yonent bi alayhi salaam bu daa julli ñaar rakkay fajar da daan gaaw ba ma naan est-ce que jàng na ci Faatiha ju mat. Maalik yi ni déggee ci ni ginnaaw Aïcha mi ngi werante ndax jàng na Faatiha ju matam déet te Faatiha moom mënut a ñàkk ci julli ndax la salaata illa bi Faatihatil kitaab ñu ne kon xam naa ne kon Faatiha rek la ci jàng waaye jàngu ci aw saar. loolu lépp liñ julloo mooy mu oyof rek ndax mooy tàmbali julli gi ngir nga gën a mën a sawar dem ci julli gi. ala kulli xaal rod na ci fuqahaa yi bu la neexee jàng ci Faatiha rek moom ñaar rakkay fajar yi bu la neexee jàng ci Faatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Faatiha qul huwallaahu ahad. ci mazhab bi Faatiha lañ ci jàng moom waaye du ak war waaye boo ci jàngee la ngeen it baax na wallahu taala a'lam bis-sawaab. waa kay al Baghdadi yi ngi lay nuyuwaat bu baax. sa laaj bi mooy yan ngànt mooy tax nit ki mën a wàññi julli ak nu ñuy wàññee julli. waaw xam naa ñu wax sax ni yan yombal ndax mën naa bay nekk ngànt du nekk ngànt waaye ay yombal la yan yombal wala boog kañ lañ lay may ci lislaam su la neexee nga wàññi julli ñu wax solo boo xam te ne dafa may wax xadis ma salaatu sadaqatun tasaddaqa allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu sarax la bu leen yàlla sarax. waaw bi bokk na ci day boole tisbaar ak takkusaan ci kii dem Màkka di aj bu nekkee Arafa su boobaa dafay boole jiital maam ci waxtu tisbaar ci lay julli waale takkusaan bu pare foofu sax du yem ci boole waaye day wàññi waale ndax tukkikat la. ñaareel bi mooy ab tukki moom may nañ la nga boole diggante tisbaar ak takkusaan ak diggante timis ak gée may nañ la ci tukki. Arafaat googu sax may nañ la tamit diggante timis ak gée boo demee ba Musdalifa ci guddi gi nga julli leen ci waxtu gee nga julli timis maanaam boole tarteel boole gi yeexe. ñaareel bi mooy kon boole diggante tisbaar takkusaan ci ab tukki wala diggante timis ak gee ci ab tukki su la neexee boole jiital su la neexee boole yeexe. loolu mooy mazhab mi sax ndax ñoo ngi xadiis Muslim radiyallahu rahimahullah ci xaswat Tabuk bu Yonent bi alayhi salaam demee di geeru Tabuk tisbaar takkusaan timis ak gee yëpp da leen a boole. nekki noonu bokk na ci tax nga mën a boole ab feebar bu amee mën ngaa boole tisbaar takkusaan wala timis ak gee. loolu nag ci mazhab mi ñoom nangu nañ ko mazhabu sada malikiya. bokk na ci it boole julli ci ab taw boo xam te ni boo ci génnee mën ngaa tooy sa yére mën naa tooy
wala taw boo xam te ni wala sedd bu metti boo xam boo génnee sedd bi mën laa dugg ba mën naa waral nga feebar wala dara moo tax boo xam ne xiyaas ci sax lu mel ni neige glace wala ngelaw lu bari wala yu mel noonu loolu mazhab mi nangu nañ tamit ak mboolem jumhur nga boole ci diggante tisbaar takkusaan diggante timis ak gee ñenn ci ñoom sax timis ak gee li ñu wax sax ne heure boobu mooy lëndëm heure boobu mooy lëndëm waaye li gën a wér mooy mën nañ si cee boole tisbaar takkusaan tamit ndax yonent bi salaam def na ko ci Madina moo tax dagan na nekki noonu ak ragal bu amee ak ragal loolu nag mazhab mi yëpp dëppoowuñ ci waaye am na ci biir mazhab mi riwaaye boo xam nangu na ko mën ngaa boole ngir ak ragal mën ngaa boole tisbaar takkusaan ak timis ak gee moo xam boole jiital la moo xam boole mujj la dagan na moom ndax li yonent bi alayhi salaam li ñu wax ni yonent bi salaam boole na ay julli min xayri xawfin wala safar ci beneen waaye min xayri safari wala matar xawfu googu ñu ni boole na ci luur ak ragal kon day mel ne kon al maskuutu anhu awla bil mantuqi maanaam bu ragal amee kon mayees naa boole julli kon boobu mooy bi ci tege bayin bi mooy ngànt loo xam te ni ngànt lu wér la am na ci borom xam-xam ñoo xam te ne dagan na nga boole ay julli ngir ngànt loolu nag mazhabul xanaabila ñoo ko gën a wax ñoom ñoo ko gën a wax ala kulli xaal ci mazhab mi moom mën nañ ni ku mel ni Ashhab ak Ibnu Shubruma wala boo ku mel ni Ashhab moom nee na mayees naa boole ay julli ngir ngànt wala ngir aajo waaye nga bañ koo jàppee aada nag aada mooy bis bu set rek nga fas yéene di boole ngànt nag bu amee lu mel ni xëy na te bañ a nekk aada tey jii kat daa nga julli normal waaye tey jii am nga lu urgent lool tisbaar jot mu leer la ni yow mi oto bi xëy na takkusaan fekk ci biir oto bi nga pour fa nga jëm donte du tukki sax waaye xëy na embouteillage baa yooyu bu boobaa kooku aajo lay doon bu boobaa waaye nag bu ko def bis bu set ngir xëy na urgent rek wala yu mel noonu mooy tax nga mën ko ni nga koy defee comme ni nga ko waxee ni nga koy defee mooy imma jamhu taqdim wala jamhu ta'khir jamhu taqdim mooy nga boole tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee ci waxtu julli gu njëkk gi maanaam ci waxtu tisbaar nga julli tisbaar rek daal di julli takkusaan kooku mooy boole jiital wala nga julli timis rek daal di julli gee boole yeex gi nag mooy nga bàyyi ba takkusaan jot nga julli tisbaar daal di julli takkusaan maanaam julli tisbaar ci waxtu takkusaan bi kooku mooy boole gi yeexee niki noonu lay demee bu dee timis ak gee tamit am na geneen boole gi ñuy wax jamono sóor yi nga xam day mel ni dangaa boole te fekk boole woo maanaam day mel ni dangaa boole fekk julli gi danga ko julli gu nekk julli nga ko ci waxtoom mooy nga bàyyi ba tisbaar di bëgg a jeex rek xam ni boo jullee tisbaar rek daanaka day jeex takkusaan dugg bàyyi ba tisbaar di bëgg a jeex ba ñeenti rakka des ci daa rakka rek nga julli tisbaar fa saasa nga xam ni boo sëlmalee rek takkusaan bi nga julli takkusaan kooku mooy jamono sóor yi moom it daanaka sóor yi la rek ci aw melo la day mel da ngaa boole fekk waxtu nekk julli nga ko ci waxtoom moom it daga na liñ doon misaal sànq ci koo xam te ni dangaa boole ngir ngànt loo xam te ni ngànt lu mun da ñàkk la lu mel ni médecin bu doon opéré wala kuuru examen ba doon dugg tam leer la ni boo xasee dugg tey tisbaar bala ngaa génn takkusaan jot te tey jii rek la wala boobu benn bis bii rek la te nekkul sa aada su boobaa dagan na ci yow nga boole ci li gën a wér wallahu taala alam bisaab waaye nag ñu xam ne am na ci boo xam ne ñoom nanguñ boole ngir aajo nanguñ boole tamit ngir ngànt ashab rek moo ko nangu ci masal bi wallahu alam waa kay salaay bu mujj boobu it mooy waxtaan yi ngay wax ci wàllu borom ngir yi ndax def naa ko ci borom tariqa yi wala déet bu dee Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim moom ci laa dëkk daanaka bu dee ñeneen ñi it Cheikh Abdul Qadir Jaylaani yaakaar na dafa seegut ci wala gisoo ko waaye def naa ko Cheikh Ahmad Tidiane tamit def naa ko moom tamit yooyu yëpp mi ngi ci YouTube bi xam naa boo ko xoolee du ñàkk dañ ko gis incha allah. waa kay sëriñ bi ñaan ñu ngi leen nuyu bu baax la ziar laaj bu am solo nga laaj te mooy yore daara di yar ay xale luñ jàngal am ñuy fay am ñoo xam te ni duñ fay ndax ñàkk am
ndax ñuy fay seen xaalis biñ lay fay wala sa xaalis biñ lay fay ndax mën nga cee dundal ñi fayutu wala déet nga xam nga xaalis boobu yaa ko liggéey mu leew la mooy li gën a leew sax ci alal ndax yonent bi alayhi salaam nee na li gën a teey ci li ngeen am mooy li ngeen fayee ko ci téere bi yàlla bi kon xaalis boobu xaalis bu teey la boo xam te ne yaa ko moom ci teeyu bakkan ak xol bu sedd ñoo xam dañ la ko fay sa àq la kon boo ci dundalee ñeneen ñi fayut woon tamit dangaa def lu baax rek tuyaaba lay indiwaat ci yow rek day yokk sa tuyaaba amaa nag comme li nga wax ne loolu mën naa leen ba waral sax léeg-léeg duñ lekk lu baax comme ni nga ko war a lekk dëgg-dëgg lu baax de mooy lu set rek dañ mën caa suur waaw wal taktafu bi ma yuqimu sulba min at-taami li tutiu rabba Sëñ Tuubaa nee na ngeen di doyloo ci lekk lu taxawal seeni ndigg ngir ngeen mën a jaamu yàlla rek lekk moom mooy ñu lekk ba suur rek ba pare mu set loolu rek ci am solo ndax lortaange du ci am bu boobaa amaa rek mu neex ba mu ëpp ak yooyu yëpp ak ndolli ko la rek bu mënee am moo gën ndax kuy jàng téere bi yàlla bi moom lu mu mën a am ci lu baax rek eyoo na ko su demee nag ba nga xam te ni mën naa tax duñ lekk wala duñ dara duñ def nangam su boobaa yi nag nga limité lim bi ngay jël rek nga limité ko bay jël lu ëpp doole li nga sa dépense ndax mooy gën ndax loolu lépp mën naa waral nga leen di yalwaan loo ak yooyu donte yalwaan sax dara néew ci ndax sàkku ndimbal la rek waaye comme dem na ba léegi daanaka di yàq image daara yi nit ñi di ci profité manees na ko bàyyi saddan li dariya ngir sakk buntu ki bëgg a reetaan lislaam wala ki bëgg a xas lislaam wala yu mel noonu ala kulli xaal daal loolu ngay def tamit dara nekku ci wallaahu alam bismillahi rahmaani rahim sëñ Suley Caan sa laaj bi mooy bu jullit it nekkee bisu àjjuma ndax dañuy julli ci àjjuma wala déet waaw bu dee ci mazhab mi day dañuy julli ci àjjuma moom bu dee ci mazhab mi àjjuma du rot ci ki julli it te li ëpp ci borom xam yi moom lañ wax am nag wuute nag moom am nag wuute ndax imaam am na droit digal ñi teewe it neen par force da ngeen dem julli ji àjjuma wala déet wala yu mel noonu wala nañ taxawal àjjuma ji rek loolu moo am wuute waaye nag dañuy wax ne daal àjjuma daal it mënu koo dàq àjjuma it mënu koo dàq moo tax Cheikh Khalil wax na ci lu mel noonu aw shuhudu iidin wa in azina al imam moom Cheikh Khalil wax wa in azina al imam kon day mel ni bu fekkee ci biir dëkk bi nga nekk bu fekkee ci biir dëkk bi nga nekk fekk iid gi sax wala ci biti lu tax ñu daganaan ci yow nga faat ajjuma doonte imam bi nee na woon bu leen julli sax li gën a siiw ci mazhab mi daal mooy da nga koy julli ndax imam bi amul àq amul droit maanaam imam bi amul droit ni bu kenn julli si loolu la mazhab mi wax wallahu alam loolu nag xam naa ni Malik dafay wuuteeg Seydina Ousmane ndax Seydina Ousmane lañ xamoon ci koo xam te nii defoon na ko waaye Malik boo seetloo da cee tar lool daal ni doonte imaam da koy digle sax imaam ki mu ci julli mooy ki jiite julli di ndax Seydina Ousmane moom loolu defoon na ko digle woon na ko waaye nag Malik daa gis ne ijtihaad la woon rek Malik Seydina Ousmane dafa góorgóorlu woon rek ci génne àtte waaye xëy na njuumte lay doon moo tax moom Malik mu ni ajjuma dafa war ajjuma daa war te iid moom nekkul lu war sunna mu akkada la moo xam fitr la moo xam adha la moo xam tabaski moo xam korite waaye ajjuma moom dafa war fardu ayni la faratay jëmm la kenn mënu ko defal kenn loolu ko am ngànt dem julli tisbaar waaye daal li mazhab mi inti daal te moo nekk ci mu dawana borom xam mazhab yi yëpp dàppoo ci Ibn Rushd indi ko ci Bidaayatul Mujtahid wa Nihaayatul Muqtasid mooy daal saa yu iid dajee ak ajjuma mukallaf bi ñoom ñaar ñépp lañ ko wax mu def ko day def iid ndax sunna la def ajjuma ndax farata la benn ci ñoom ñaar mënut a yóbbaale beneen bi Seydina Ousmane nag lim def maa ngi ne kenn du ko ci topp ndax xëy na da ko defoon ijtihaadan minhu da ko defoon ngir farlu rek génn ko àtte te it Maalik daa wax ne lu mel nii kenn du ci topp gis-gis
kenn du topp xalaat ndax foo xam te ni texte dafaa ñëw rek te gisuñu texte beneen bu ñëw ni ku julli it bu julli ajuma wala yu mel noonu moo tax mu ni kon kenn du topp si xalaat Seydina Ousmane ngir texte ndax texte bi ñëwoon loolu mooy li nga xam te ni moo ci am ñu bari nañ ñu ci dal ci kaw maay nan dafa wute saxaaba wala yu mel noonu waaye nag saxaaba yi bu mu wuteel daa amul tegtal moo tax ma azami qadrihi Seydina Ousmane ku màgg ab cër la waaye xam-xam moom xam-xam la wallahu taala alam bis suñ ma jaw saam ñu ngi lay nuyu bu baax waa nga ni waa ji bàyyante na ak soxna si bàyyante damaa xamul loo jublu ci bàyyante waaye bu fekkee fase la ndax bàyyante moom firiwul fase bu fekkee daa fase soxna si ngay wax idda ji jeexagul mu bëgg koo fayle kon dafa mel ni fase mu njëkk la wala fasem ñaareel day mel ni fase mu njëkk la wala fasem ñaareel kon waaw bu ko bëggee fayle mën na koo fayle waaye bu soxna si bañee nag ci kaw nangu soxna si rek nag ci kaw nangu soxna si rek ak i mbokkam buñ nangoo moom mën na koo fayle nag li gën a wér mooy dana am ci jëf dana am ci wax bu nee dama bëgg jëlaat sama soxna wala mu dama bëgg jëlaat ba mu ñëw xayrun bu fekkee dafa nekk moom ci biir kër gi mu sëyaat ak moom mbaa mu wéet ak moom dañuy daal di jàpp ni rek fayle na ko su boobaa am nag wuute waaye li wér mooy jëf moom day nekk fayle tamit ndax bu ko wax nekkee kon jëf moom min baabi awla mu gënee mu nekk ko amaana bu bañee moom kooku daa bañ moom fayle amagut du ko dagan mukk te nangu wut wallahu taala alam bismillahi rahmaani rahim sëñ Abdou Quddus sa laaj bi mooy ki nga xam te ni dafa am ak nit jafe-jafe mu dem ba tribunal ñu alamaan kooka xaalis kon danga koy jox ndàmpaay nangam ngir liñ ko tooñ ala kulli xaal wa man yaxkum ma anzala allahu moom xam nañ la ci tege tribunal yi moom duñ wax ni atte ñi atte yëpp wérut ci lislaam ndax am na ci atte yoo xam ne wér na am na ci atte yoo xam ne wér na Napoléon am na ci yoo xam te ci lislaam sax dafa jëlee far waaye tribunal ak banque daal ñoo bokki atte am na ci opération yoo xam te ni dagan na am ci opération yoo xam ne dafa xaraam atte it am na ci atte yoo xam te nii biñ ko attee na ko lislaam bëggee woon atte bu lislaam lay doon biñ ko atteewul noonu it du doon atte bu lislaam ànd ak nag ni suñu tribunal yi benn bu ci nekk am na qaadi shar'i attekat boo xam te ni moom mooy atte ci lislaam léegi moom walillahi alhamdu wal minna am na wala boog Jurbel bi ma xam ak Mbàkke moom am nañ fi su ko defee kon léegi ndàmpaay loolu nga xam te ni tribunal moo ko teg ni ko faaw nga fay ko diw dañuy xool la waral ndàmpaay la rek la waral ndàmpaay la bu dee xaq shar'i la aq ju lislaam nangu su boobaa ñu nangu ko bu ko nanguwul duñ ko nangu ci mel misaal lu mel ni da koo xañoon ab cër mu baal ko ci fayu cër ba wala mu rey daraam mu baal ko war a jël ci moom diya su boobaa bu fekkee àq jooju diya la dañuy xool kon na diya war toll mu toll ko su fekkee nag àq rek juge bi moo xalaat rek daal ni kii daal ginnaaw jëloon na alali jàmbur buñ koy fay da koy tegal ndàmpaay déedéet wa in aqibtum fa aqibu bi misli ma aqibtum bihi alxuraan wax in aqibtum fa aqibu bi misli ma aqibtum bihi buñ leen tegee ab coono teg leen mbuugal bu ngeen di fayu na ngeen fayu kem lu toll ni liñ leen tooñ gis nga sax ci lislaam bu fekkee nit ki dafa jam nit paaka sax dañ koy natt suy fayu te tribunal ba mu fayu lu tolloog la mu koy jam kon buñ la tooñee kon da ngay fayu boo mënta baale ngay fayu lu tolloog lañ la tooñ yoreel na téeméeri junni bu lay fay téeméeri junni rek la lay fay ndàmpaay loolu ci tege moom doonte tribunal moo ko saxal lislaam moom du ànd ci loolee wallahu taala alam bisawab bismillahi rahmaani rahim waa kay cheikh bi ñu ngi lay siyaare bu baax sa laaj bi mooy ki nga xam te ni dañ koo tooñ ndax mën naa fayu ak bu fayoo lu ko cay fekk waaye ni nga ko laaj daa mel ni dangaa wax ni waa ji def koo njabar ci nangu soxnaam ndax mën naa fayu bu fekkee fayu ci njabar waa ji comme ni mu ko njabaree woon la kooku moom daganoon ci islam mooy fayu ci ak njabar ndax njabar dafa xaraam ci li wér amaa nag bu fekkee dañ ko tooñ mu bëgg a fayu tooñ nga
maanaam nangu soxna su kee nangu soxnaam mu bëgg fay ngir nangu soxnaam moom it donte ci zahir rek la waaye amul jëfi biir maanaam du njabar nga xam dem ànd ak soxnaam déedéet l'islam dafa organiser fayu soo demee ba war a fayu l'islam dafa organiser ni ñuy fayoo loolu l'islam daa organiser ni ñuy fayoo di saagay nit day xool sa soxna rek nga ni faaw ma xool soxnaam ndax àqi xool soxna moom moomu ko moom waa ji moom moomu ko àq la joo xam te ni dafa dox diggante waa ji ak yàlla daa am lu ci yàlla am lu ci waa ji am ca li ci yàlla am sax moo gën a for ndax moom ndaw si bu fekkoon waa ji sëyit ak waa ji sax day araam nga xool ko yow ku góor ki xoolu bànneex ndax àq suñu borom la subhanahu wa ta'ala jum araamal ci ñun waaw àq suñu borom la ñu araamal ci ñun kon àq yi nga xam te ni waa ji moom moo ko moomal boppam bu la ci tooñee mën ngaa fayu ci kem limite bi la lislaam jox nga fayu ci maanaam nit dóor la soo ko mënta baal mën ngaa fayu dóor wa comme nam la dóoree rek ak fam la dóor nit saaga sax mun maakaar ne xam kenn du ko fayu sax ndax teel saaga moom da déjà fayul na boppam fayul na la ndax yonent bi alayhi salaam nee na ku saaga nit nga saaga sa waajur mu des nag kon lii ma la waxoon sànq muy àq yi nga xam te ni yow waa ji moomu ko comme xool jabaram wala jëfandikoo lu araam lu mel ni jabar nga fay wala yu mel noonu kooku moom du àqi waa ji moo tax sa diggante yàlla la moo tax lu sew la lu mat a bàyyi xel diw xool na sama jabar dinaa xool jabaram diw tas na sama jabar dinaa tas jabaram déedéet yooyu du fayu ndax àq la yoo xam waa ji moomu ko àq di charia bi mu fasu charia bi mu xasee am rek daa nekk lu sell dafa sacré yàlla ko moom moo tax waa ji moom lim moom ci nga sañ a fayu ci lim la tooñ te kem nam la tooñee ci kem na ko islam nangoo nam la tooñee mooy bu la dóoree fii dóor ko fii comme kem dóor bu mu la dóor na nga sañ a fayoo te lislaam nangu ko mooy tooñ na la ci njabar yow suñoo njabar moo tax la in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin yadiya ilayka li aqtulaka waaw soo ma bëggee rey it man du ma la rey waaw tey nit rayoon sa mbokk rek ngeen damay dem rey ko déedéet doo ko def ndax lislaam daa am nu organisé fayu da ngay dem ca yoon mooy lay fayul kon daal lépp loo xam te nii dañ la koo tooñ te boo fayu woon tey ji mu indi ak jafe-jafe da ngay dem ci yoon rek waaye doo jéem a fajal sa bopp lislaam bëggul kuy fajal boppam wallahu a'lam bis-sawab bismillahi rahmaani rahim waa kay sëriñ bi ñaan sa laaj bi mooy ñoo may nit ki soxna waaye bimu demee ba gisante moom daal amut ci moom benn xeyanteef amut ci moom benn bànneex bu am ci moom ala kulli xaal de sëy moom du bànneex rek moo ko lal sëy moom ngor lal na ko ak diine moo tax laaj yu mel nii ñaar la cay baax mooy def ko laaj privé ñu xam la xew lépp ca biir ca la ñuy gën a mën a tontu ndax mën nga cee tontu bu ëllëgee ko daal lu mel noonu dal keneen te fekk tontu yi du bokk mën naa ñaar ñoo xam te ni benn mbir mi moo leen arrivé te seeni tontu mën naa bañ a bokk loolu mooy jafe-jafe bi waaye daal ala kulli xaal in général daal bu fekkee nit ki dafa am soxna te bëgg ko ndax li ma ci jaaxal mooy nooy defee ijraat defee say yëpp préparé ba ñu may la soxna sa bëggoo ko te fekk yaa ko dox bu fekkee koo dox la allahuma xanaa ñu forcé la ko waaye bu fekkee koo dox la woon ñoo ba te bëggoo ko ñàkk bëgg ga mën naa nekk ngir ayib nag ayib biir joo xam te ni xëy na yaa ko xam ayib biir jooju nag ayib biir moom ak ayib biti yëpp dana tax fase dagan fase sax dagan na moom waaye dana tax fase maanaam nekk loo xam te ni sa àq lay doon yow góor gi nga mën cee wàcc nga mën a wàcc soxna si ayib bi biir na daa bari lool am na ayib bi pay am ayib bi bind am ayib bi xet yooyu yëpp ci ayib la bokk bu fekkee yu mel noonu la moom bu fekkee waa ji mënu koo muñ ba tax na maanaam bu ca duggee mën naa tax mu njaaloo wala mu xeemeem ku ko léewut su boobaa génn ci moo gën ndax axafu dara lañ lay toggoo maanaam ñaari lor buñ dajee da ngay toggoo bi gën a oyof te bi gën a oyof mooy génn ca ndax moo gën njaaloo xëy na bu fekkee nag dafa nekk loo xam loo mën a muñ la nga muñ ko rek te xool keneen koo ko mën a booyal bu fekkee sa kattan mën na ko sa doole mën na ko wallahu taala a'lam bis-sawab